kon mu mel ni daaj bi daal ci la ñuy leeral ndax ñu fàttali tuuti na daan ne maanaam kiy jàng ak kiy déglu képp ñoo yem ci xasida yi pas-pas yi rek ci la ñuy rawantee kiy déglu war naa mën a am xam-xamum njàng lool ba xam njàng mu neex donte manut tamit war naa mën a xam njàng mu aw yoon kiy jàng it kazalika daa war a mën a xam njàng mu xam yoon ñoom ñoo ñëpp war a xamum njàng waaye njàng doo def ni rek ku baatam neex rek wala kuy yuuxu rek wala kuy indi loo xam ne yëramtalu na ci yow rek nga jàpp ni mooy jàngkat déedéet looloo koy waral waaye nag bu dee da ngaa gëstu ba xam njàng moo xam ni lan mooy kenom njàng ak lan moo ciy daan cuune ak lan mooy lañ ci yokk rek suñ borom dana la dimbali ba nga mën a xam maanaam xam-xamum njàng te loolu dafa war ci képp koo xam yaa ngi yëngu ci xasida yi ba bu ñu yëkkatee rek nga xam suñu saa yu da ku xamoonum njàng la ku xamoon njàng mu neex la ku xamoon njàng mu naqari la Sëriñ Tuubaa it ku xamoonum njàng la kon ñun tamit dañoo war a fexe ba xamum njàng dafa am solo loolu moo tax daaj tamit li ko composé mooy keno ak dantuune keno ak dantuune dinañ ko leeral keno mooy loo xamante ni moom mooy li nga war a teg njàng mi di ci jàng dantuune nag mooy loo xam da nga koy jëli indi ko ci njàng mi rek neexale ko delloowaat ko nekkaat ci keno bi loolu mooy indi keno ak dantuune daaj nag bu ne dafay am yëkkati am riim am samp am wàcce am bii nag ñuy leeral mag ñi ñu ngi ko jànge woon kër Sëñ Abdoulaye Jaxate moo tax ñu koy woowee gis bu 78 lañ ko jàngoon kër Sëñ Abdoulaye Jaxate moo tax boo koy daaj ñi nga koy daajee alhamdulil haqqil mubin araf yi nay génn te nay jot doo ne alhamdulil doo ko daajee noonu da nga koy daajee alhamdulil haqqil mubin nga xam ne daaj mun naa baax lool ñu koy aw tamit awoo ko aw boo xamante ni mooy yàq daaj ba kazalika daaj mun naa bañ a aw yoon waaye ñu koy aw ko aw bu aw yoon boo xamante ñoo koy delloo si ba daaj bi aw yoon moo tax lu am solo la ci kiy jàng ak kiy aw dañoo war a composé wu bu baax a baax moo tax bu ma ne alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu da ngeen di wax waaye dafa am ñoo xam ni duñ boo daajee ndànk la ñuy wax boo ne alhamdulil haqqil mubin ñu ne man kawnu loolu kookoo ko yàq waaye bu daaj bu bàyyee rek da ngay jël ca kaw dafa am solo alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitabil mustabin mahajami hinni hami bayit boobu rek dafa boole keno ak daan fu ne nga xam ñaari façon da ciy ñëw yoo xam ne bu ci ne mën naa ñëw nga xam njàng moom ku ci ne da ngay indi dara rek ñu boole mu aw yoon ngi dégg moo tax bu ne alhamdulil haqqil mubin am ñu ne haqqil mubin man kawnuhu liyabin loolu moom dafa xaw a cuune loolu ku ko mën a bàyyi moo gën da def man kawnuhu liyaya moo gën nga ne man kawnuhu liyabin loolu dafa xaw a cuune loolu parce que da nga koy way ba mu àgg alhamdulil haqqil mubin noonu la ñuy def man kawnuhu liyabin ala alkitabil mustabin bañuy def ala alkitab loolu tamit bokku ci da ngay def ne dañuy def ala alkitab aj boobu du ci bokk alal kitabil mustabin foofu nan nga koy jàngee mahajami hinni ami am ñu mën a def ni mahajami hinni ami yooyu yëpp mën nay composé wu di ñëw waaw waaye léegi keno bi ñaar lay doon ci riim bi ñaar yoo xam bu ci ne mën nga ko indi nga xam boo indee bii bu ëllëgee nga indi bii kii tam bu indee bii bu ëllëgee mu indi bii kon ñaar yooyu laay indiwaat ku ne xam ni ñaar yi moom rim bi ñaar yi moo ci war di ñëw bu kii indee bii kii indi bii ñu composé ko rek mu aw yoon bu ci def bu njëkk yi mooy alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitabil mustabin ma jami
hinni ami kenn mën naa sax ci loolu lu ëllëgee buñ bi ci des nag mooy nii alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin على الكتاب المستبين ما جميع النعم yooyu moom ñaar yooyu moom moo war di ñëw lu bare alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin على الكتاب المستبين ما هجامي am na ñuy def noonu ma hajami mais loolu daan suuna la boo xam ne daanaka bokkut ak ñaar yee ma waxoon ba tey xam nga dama ne woon ma hajami hinni ami ak ma hajami hinni hami mais am na daan suuna boo xam ci ma hajami la ne muy mahajami ak mahajami waaye mahajami loolu mooy keno yi bañ a def mahajami hinni ha loolu mun naa ñëw ndax dantu ne la ku ko soxla mun nga ko indi waaye delloowaat ko nekkaat ci keno bi du ko jàng alhamdulil haqqil mubin foofu am na ñaar muy haqqil mubin ak haqqil mubin leeraloon naa ko ak man kawnuhu ak man kawnuhu liyabin ak liyabin ay dégg halal kitab waaye lu mel ni halal loolu moom amu ci waroon ko def ci daaj bi halal kitab halal kitab ñu ko koy jàngee bil mustabin ma jami hinni hami nga xam rim bi moom loolu moom noonu la war a ñëwee bu ñuy indee lii kii ñuy indi lii waaye nag keno bi leeral nañ ko nga xamante ni noonu mooy ni nga ko war a téye rek bi ci des dantu na la nga xam ko nga xam boo koy indi yaa ko soxla indi ko waaye di nga ko mën a delloo nekkaat ci keno bi di jàng loolu mooy dantu na ak keno mooy fi nga war a jaar di dem boo soxlaa benn affaire muy daan nga dem jëli ko indi ko way ko ci biir delloowaat ko daal di nekkaat ci kaw keno bi jàngaat dem boo ko def doo riir waaw kon riim bi moom noonu la war demee waaw alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin alal kitabil mustabin ma jami'in nihami ahmadu rab boobu dafa am solo mooy yëkkati bi noonu la may def bayit ba mu àgg bu ko defee daal koy leeralaat ahmadu rabbi al-azim hamdan kashiran la yarim muzalliyan ala karim qadal wara lil munhimi noonu mooy keno bi lu mel ni nga ne ahmadu rabbi al-azim foofu da nga koy woy ahmadu rab bi da nga koy woy lool bañu def nag bul yëkkatee nii tamit ahmadara loolu dañ ko jiiteere loolu jàng ni waru ci am dafa war a dem yi rek ahmadara loolu tamit da waru ci am maam ra nga xam foofu da nga koo tóoyal déedéet doo yëkkati ahmadu daan ne ahmado loolu doo ko def waaye ra loolu tamit doo ko def maanaam ahmadu gi da nga koy yemale ba pare rab bi nga woy ko ahmadara gis nga baña def ahmadora ak ahmada ñaar yooyu da nga koy éviter ahmadora booy bàyyi baa gi daa war a ñëwaale rabbiya ahmadora biyal azim foofu dafa war a jot nga baña def biyal azim rek bëgg a demaat dafa am ñoo xam dañuy yàkkamte ci njàng te paa yi dañoo fonk jotal maanaam saa bu ñuy bàyyi dañuy jotal boobu lu jara bàyyi xel la ahmadu rab gis nga bi al azim hamdan kaji gis nga hamdan kaji bañu def hamdan kaji loolu bu ko ci jàng loolu du keno
loolu loolu ñëw sax ci daaj bi sëñ Abdoulaye bi ñuy leeral waru cee ñëw hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim foofu dafa am solo maanaam ala karim bañ def ala karim loolu dafa xaw a tóoye te waru cee ñëw day yàq njàng mi da nga koy way njàng mi lépp ay way la ala karim bañ def ala karim yaa ngi dégg xaadal wara lil munhimi wala nga def xaadal wara lil munhimi ñaar yooyu yëpp kenn la waaye daan cuune bi mi ngi ci xaadal wara xaadal wara lil munhimi maa ngi dañ ko indi ahmadu rabbi al azim hamdan kasiran la yarim musalliyan am na ñuy jàng loolu tamit dafa am solo muy ñëw waaye musalliyan mooy cosaan li waaye musalliyan dafa am solo ala wahid waaw waaw ala karim xaadal wara lil munhimi waaw askuru zal arzil majid shukran yola bañu def shukran yola dafa xaw a cuune te loolu waru cee ñëw shukran yola fihi mazid bañu def fihi mazid doo ko tuyal daal da nga koy way shukran yola fihi mazid musalliman am ñu def musalliman ala wahid bu am solo la foofu noonu foofu dama ci insister bu baax dama bëgg ñu fonk ko ala wahid dafa war a ñëw bikal kahi wa kallimi loolu mooy yëkkati bi lu mu yàgg-yàggal saa boo yëkkati dee sax ci diggante yooyu may leeral mu def benn sànni boo xamante nii moom it fokk danañ ko leeral insha allah waaye yëkkati bi daal mooy loolu waaw askuru zal arzil majid shukran yola bañu def shukran yola foofu loolu leeral naa ko yoon dama bëgg ñu fonk ko rek moo tax ma ciy ñëwaat shukran yola fihi mazid musalliman ala wahid bikal kadi wa kallimi wala nga def bikal kadi wa kallimi maanaam way dafa am solo mooy li ma doon leeral lépp ci jote waxtaan maanaam way da ngay way xasida gi te doo ci yokk yaay doo ci yokk baay doo ci yokk dara maanaam yaa yooyu dafa jara bàyyi loolu da ngay jàng araf ji rek te bañ cee yokk dara loolu moom mooy keno bi dëgg na. waaw ñu leeral tuuti ci daaj bi ba tey ñu leeral deuxième daaj bi dafa am riim am bëru am sànni bi nag lañ bëgg a leeralaat ndax moog yëkkati bi ñooy ànd ndax sànni bi bu fekkee sa daaj dafa kawe lool booy indi sànni bi da ngay gis ni daaj bi dana ko wàccee dana ko oyofal moo tax bu daaj bi diibee lool wala mu suufee sax sànni bi boo koy def da ngay gis day gën a rësal sa daaj waaye fi ne boo daajee daaj bi ngir yëkkati bi nekk ca kaw soo defee sànni bi da ngay gis sànni bi boo ko def indee ñaari yoon ñett rek mu tàmbalee wàññi kayowaay bi di ko yemale su ko defee njàng mi daal di teguwaat waaw njàng mi day teguwaat waaw da ciy baax nag ñaare ki nga xam mooy daaj saa bu jiiteem njàng di ko jàng bu daajee mu xam fi njàng mi toll bu njàng mi kawee mu xam ni njàng mi kawee na su ko defee mu bañ rek comme ni ko ñenn ñi defe nga xam boo daajee rek pour ñoom da ngaa war a yëkkati te boo yëkkatee boo wàccee rek force da ngaa war a samp soo sampee soo wàccee da ngaa war a daajaat déedéet njàng du loolu njàng dafa am rythme boo xam bu fa tollee day neex lool léeg-léeg nga gis ku njàng mi kawee ngay way di way ba mu toll ci niveau bu mu neexee nga xam foofu lañ ko war a déggee mu neex lool nga xëy soppiwaat daaj bi te daaj bi wàccut daaj bala nga koo daajaat da ngay bàyyi ba mu wàcc nga soog a daaj waaye doo daaj yëkkati riimaat affaire bi tàmbalee neex di tegu nga jékki-jékki rek soppiwaat daaj bi wala keneen jékki-jékki rek soppiwaat daaj bi day indiwaat njàng mu metti moo xam ni du tegu moo tax boo daajee
yëkkati wàcc dafa am foo xam dafay toll njàng mi doog a ñor day mel ni togg gooy togg def lépp ba mu toll ci ñor fa muy ñoree day neex lool foofu da nga war a mbàyyi njàng mi ngeen jàng ba ci kanam ba daaj bu wàcc nga doog a nga soog koo daajaat bari na ñoo xam nag duñ fa xaar lool bu ñu yëkkatee wàcc rek samp wàcc rek dañuy daajaat ñoom loolu nag lu jara maytu la mu mel ni boo waxee ne askuru zal harsil majid shukran yulaqihi mazid musalliman ala wahid loolu dafa am solo foofu daa war di jot ala wahid bi kalkali wa kallimi wala nga def bi kalkali wa kallimi léegi boo yëkkatee ñaar yooyu ñetteel bi nga ne sakartuhu loolu mooy sànni bi sakartuhu dafa war di jot bañ def sakartuhu dafay xaw a cuune boo defee noonu fokk nga way ko way gi dafa am solo sakartuhu is xaasani yooyu dafa war a jot is xaasani bi xidmati am ñu ne bi xidmati ñaar yooyu nag ñëpp a war a ñëw bu ñuy defee lii ñuy def lii day ànd daal di composé ndax jàng mbooloo koy def mbooloo bi nag ku ne bu indee lenn rek buñ ko dajalee day nekk lu neex daal di complété fi ne comme misaal mi ci wàllu àdduna boo xoolee ñi nga xam ñooy def musique kii bu defee indee lii kii indi lii kii indi lii kii indi lii ak kii way suñ ko composé buñ ko boolee rek mooy tax mu jaadu léegi nag boo xoolee ci njàng noonu la bu ma indee sama baat kii indi baatam kii indi baatam kii indi keno kii indi daan cuune ñu composé ko buñ ko boolee rek day neex animé lool day am solo moo tax bu ñuy indee lii ñu nañ indi lii ñi may wax nag ñaar yëpp mën nañoo ñëw lu mel nga ne sakartuhu is xaasani bi xidmati loolu mën naa ñëw am ñu ne sakartuhu is xaasani bi xidmati ñaar yooyu yëpp mën nañoo ñëw waaw kon sànni bi loolu la loolu tamit lu am solo la waaw sakartuhu is xaasani bi xidmati mahisani za xidmatin am ñu ne za xidmatin waaw fil halani lahu wafa kawalami am ñu ne lahu wafa kawalami ñaar yëpp mën a ñëw mais lu ci ñëw rek nañ ko way waaw sakartuhu is xaasani bi xidmatin mahisani za xidmatin fil halani lahu wafa kawalami benn baa ngi noonu bi ci des nga ne sakartuhu is xaasani bi xidmatin mahisani za xidmatin fil halani lahu wafa kawalami maam lii ñaar yooyu yëpp mën nañoo ñëw waaw ñaar yooyu yëpp mën nañuy ñëw ndax am nay dantune waaye ñaar yooyu moom original nañ lool sakartuhu is xaasani bi xidmatin maisani za xidmatin am na ñuy def loolu za xidmatin fil halani lahu wafa kawal am na ñoo xam dañuy dindi loolu lahu wafa kawal waaye loolu dantu na la ci warul bari waaw lahu wafa moo gën a original nga ne lahu wafa kawal mag ñi dinañ ko indi loolu lu bari waaye dantu na la ci muy lu mel ni lahu wafa kawalami ak lahu wafa kawal ak kawal ñaar yooyu yëpp mën nañoo ñëw daal waaye kon booy defee yëkkati bi
da ngay def sànni bii ba noppi soog a riimaat daal soog a riimaat loolu nañ ko bàyyi xel bu baax su ko defee dina indi samp bi après ñu daal di ñëwaat ci salli wa sallim sarmada bi incha allah.